wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekke jataayub leer bii nga xam ne jataayub leer la jataayub sëriñ Tuubaa la jataayub mbindum sëriñ Tuubaa mii la léegi bi ma sëñ Xaadim Njuur joxe xasida gi mbokk yi bind tey ci jataay bi nuuru daarayni bi dama ubbi rek yem ci wajal xurufi haadihi anwaara moo tax mbindum Sëñ Tuubaa lépp ak leer la wajal tawaalifiya anwaaran tanuur saatiatan bi xurmati nuuril munir xasida yi ak mbindam mi jëmmi ay leer lañ yoo xam ni fu ñu leen di jànge rek leeruk suñ borom dafay sottiku nanguk suñ borom dafay sottiku barkeb suñ borom dafay sottiku ndax xasida niñ ko xamee liggéeyub Sëñ Tuubaa la boo xam ni dafa bàyyi ko ci xolam bu sell ba ak ruuxam gu set gu sell gu laab googe nga xam ne léppi leer fa lay jaar wajaal fuyuuda kalkali muniira quluuba xisbik nga xam ne ñépp fa la ñuy tëbboo ci central boobee nga xam ne fa la léppi leeru yàlla di jaar ba mu jógee ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam moo tax xasida day lu set te sell te laab te kawe te am doole te foor lool ci xol ak ruux bi koy jàng ndax lépp tudd yàlla la kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat tudd yàlla la ak sant ko ba tax na jataay bii ñaari mbir rek lay tënk sëñ Njaay ndax sëñ Njaay moom moo ma dugal ci wax ji waaye lam njëkk a wax mook sëñ Mambay doy na sëkk ak sëñ Abdou Samad ñaari mbir rek laa ci bëgg a tënk mooy jëmmi jataay yu mel nii lu am solo la lu mënta ñàkk la itam te réew mépp ci jariñu àdduna sépp ci jariñu itam ndax jataayu jàng xasida mooy jataayu istigfaar jéggulu yàlla subhaanahu wa taala jataayu jàng xasida mooy jataayu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jataayub jàng xasida mooy jataayub tudd yàlla ci xeeti tudd yàlla yépp mooy jataayub sant yàlla ci xeeti cant yépp mooy jataayub ñaan ci xeeti ñaan yi gën a kawe kon jataayub zikr la te gis nañ xadis bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne léeg-léeg suñ boroom bëgg a wàcce balaa ak musiba moo xam ni tooñ ak bakkaar yi nga xam ne moom la bindeef yi def ñoo koy sabab waaye nee na bu ay gone toogee fi bërëb jàng alquran ci daara yi walla ci bërëb bi azkar yi rek suñ boroom day téye mbugal moome kon jëmmi jataay yi lu am solo la solo soo xam ne nag du lu ñuy teg ci bët lu ñuy làmb daj ko walla lu ñuy xool gis ko waaye lu ñuy yëg la kon ñi nga xam ne ñoo koy taxawe di ci sonn lool di ci def yitte yu kawe noo ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen a kattanal bañ gën ko mën a taxawe ndax lii ñuy def ñëpp lañ ci wutu jaam ñëpp lañ ci wutu réew mépp lañ ci wutu mbokki taalibe bi yëpp lañ ci wutu xasiida yi nag lu mat a fonk la
lu mat a wormaal la itam lu mat a jëflante ak i teggin la itam ndax mbir mu ne rek am na yoon yoonu jàng xasida nag mooy sàmm teggin ci njàng mi sàmm teggin ci yéene ji nga xam ne moom ngay jàngee xasida gi fexe ba mu yéene ju sell joo xam ni dara raxu ko te mooy nga jàng ko ngir yàlla ak sàkku ci ngërëmul yàlla ak jaamoo ko yàlla ak tudde ko yàlla ak dàkk ci mbégum sëriñ bi bu loolu weesoo itam nga fexe ba li ngay jàng nga jàng ko njàng mu sell te dara bañ koo rax ndax sëriñ bi day mësta nongu kuy jàng xasida di ca boole leneen mësta nongu sax ñuy jàng xasida kenn di yëkkati kàddoom ci wet gi ba tax na kenn ku ne ci noonu xëy na bis yi moom am na loo xam ne nii xufee amal waaye kenn ku ne ci noonu war naa am doogub xasida murit bu ne loolu moom murit bu ne war na ko am waaye nag boo xasee bay jàng xasida ji aaja na teggin bokk na ci teggin yi nga fexe ba dara bañ koo rax bañ koo booleeg dara loolu ci teggin yi njàngum xasida ci la bokk na ci itam nga am ci dog boo xam ni day tolloog sag man ak sa ruux ak sa xol ak sa dox ndax mënoo jàngandoo lépp te itam lépp loo ci saxalit aaja na boo ko mënee am nga am ca ndigalul kilifa goo xam ne amoon na ndigal gu bàyyi ko ca gaaña daanaa koy misaal ci ne kii jàng xasida mi ngi mel ne ndax xasida mooy dundub ruux ndax zikr la zikr mooy dundub ruux loolu la Sëriñ Tuubaa waxoon waalam bi anna dikra quutul qalbi dundub ruux nag ni jëmm ji amee dund noonu la ruux ak xolub doomu aadama di amee dund jëmm ji aaje na lekk ak naan waaye buy lekk aaje na mu raxas loxoom ndax bu ko raxasut lekk gi du ko def dara waaye microbe yi nga xam ne moo taq ci loxoom mu lekkaale ko moo koy indil feebar loolu mooy yéene ji nga koy jàngee bu xajamee rek lor ja du bàyyi ko ci xasida gi ngay jàng ak li ngay jàng waaye mi ngi ci yéene ju xajam ji ci lay bàyyi ko lekkit kon aajana laab njëkk ngay lekk aajana wax bismillah dégg nga te mooy laab gi ngay amee ci boo dee jàng xasida loolu lay tollool aajana itam booy xewlu ci ngir xewali jëmm ji itam day aaja nga jël ci lu yem ndax am na lu ëpp loo xam ne boo ko ci jëlee dangay gis jeexit ji noonu yi la xasida yi demee kenn ku ne am na ruuxam lu mu attan ak loo xam ni bu ko weesoo mën na indi ay jeexit yoo xam ni daa jël lu ëpp moo tax anzala min as-samaa'i maa'an fasaala tawdiyatum bi qadariha suñu borom Sëñ Tuubaa ci moom sax dadaa wax ne bu ma kenn xarab maanaam kuy xarab na xarab lawbe bi yett ndab yi ndax ku ne na sa ndab toll rek noonu la lay duyale am na ñoo xam ni mën nañoo xewloo dégg nga ab liibar am ñoo xam ne mën nañoo jël kilo mën a jël ay kilo yu bare bari am na ñoo xam ne ñaari tibb mënuñu ko weesu noonu nag la demee ci xasida yi am na ñoo xam ni mën nañ cee jàng lu bari te du leen féete fenn am ñoo xam ne buñ ci jàngee dara rek daal di yëg jeexit ji kon kenn kun day wut fexe ba jël li tolloog moom ak ndabam bokk na ci itam mooy di ko jàng tey dàkk bëggug sëriñ bi ca nam ko daa jàngaloo ak nam ko daa defee mooy di ko sellal tey setal kàddu yi ak njàng mi ba mu gën a wér gën a dëppoog ni ko sëriñ bi binde teggin yooyu mooy yi ci mat a sàmm bokk na ci itam boo koy jàng nga toog fi bërëb bu laab ginnaaw boo laabee yow sa bopp waaye itam
nga toog jublu penk boo ko mënee xeeñoo laj ko lañ ndax sëriñ bi dara wax ne nit ki buy def zikr malayka yi dañuy ñëw di ko déglu te malayka yi dañoo bëgg xet gu neex jataay yii nag nga xam ne dañ fee daje di jàng xasida mbokk yi di jàng waxtu ba waxtu wa delsi ci xeeti xasaay di sëriñ bépp mën nañu ko fi jàng jataay la yoo xam ni mën naa defar mën naa saafara mboolem jàngoro yi ñu am ci saahir ak ci batin ndax sëriñ bi kat mbindam moo doon ab liggéeyam bi xurmatil Mustafa man sirtu xaadimahu bin nazmi wan nasri sajaan summa misaana liggéey bi mu doon liggéey ci mbind mii la ko jaare te itam njubug suñ borom da cee ne njubug suñ borom da cee ne subhanahu wa taala hadiya hidayatan lil uqala ibadiya wajan qila fu mu tàmbalee hadiya hidayatan lil uqala ibadiya maanaam njubug suñ borom da cee ne muy jubbantee leerug suñ borom it nekk ci noonu ma ko njëkk a tàmbalee ci bayit yi ma njëkk a tàmbalee waaye seytaane itam ñi mi wut mbindum sëñ Tuubaa mi daaqa maraarata kitaabiya loolu la sëñ bi wax ngërëmul suñu boroom it nekk ci wali kitaabati ridaa u yan jazib loolu la sëñ bi wax te it mu sell lool daray larax nekku ci lépp fees dell ak ruuxaaniya ak baatinub dégg nga zikr ila tawaalifi yaquudu llahu asraara laa ilaha illa allahu ak anwaara laa ilaha illa allahu ak irshaada laa ilaha illa allahu lam yanxu xatti ni mu ko waxee ne fudulun aw kadib loolu la sëñ bi wax daray larax wala safaan da cee nekkul ci mbindum sëñ Tuubaa mi ak xasiidaam yi muy loo xam ne suñu boroom da koo nongu qabila rabbul aalamiina kalimi yaa man jamia xidami taqabbala suñu boroom daa nangu lépp qabilta lii min asasin li balsasin munabbihan fii daaka aamal lasasi sëriñ bi wax ne saa yu bindee xolam bu sell bi dafa janloog al lawxul mahfuz di ca tuxale nga xam ne lépp kitaabati min lawxihi tantaqilu aktubu naaqilan min al lawxi day tuxale fa lawxul mahfuz waaye itam lim bind ba noppi day yéegaat jëm foofe fa suñ borom fa al arsh maqaamaat yépp itam ak mboolem li awliyaaw yi daa wër dafa wax ne dafa daw wut si mbindam farra li nazmi wa li nasri kullu ma farra ilayhi al awliyaa wal ulama sëñ bi wax jooju kon du wax ju woyof de du kaddu yu woyof de xam nga kaddu sëñ bi dafa am doole kaddu lu rëy la kaddu moo lay tabbal ci lislaam waaye moo la ci génne lu'inu bi ma qaalu ni ko suñu borom waxee am na ñoo xam ni benn baat lañ wax suñu borom mere leen génne leen ci yërmaareem dàq leen fa athaabahumullahu bi ma qaalu itam am na mooy ñoo xam ni benn baat la ñuy wax suñu borom gërëm leen ñu dexe fa bokk ci xejji yàlla yi rawatina nag kaddu am na secret yu ci ne baat boo wax jëmm ci juddoo joo xam ni bu dee wax ju baax jëmmi leer lay doon bu am melow rafet bu dee waxu safaan ba jëmm ju ñàng lay doon yoo xam nit yàlla yi dañ koy mën a gis di ko mën a séen
am na ci xaddis sax asaar yi buy wax ne fi mu ne nit ki bu waxee loo xam du dëgg malayka yi dañuy daw ay kilomètres daan ko ngir xeeñaayu wax maanaam jëmm ji bàyyi ko ci moom. gis nga boo waxee ab safaan sax sëñ bi wax na ci jawharu nafis ne safa wax ji day dem ba aras ne ana kisbatu fulaanin. gis nga suñu borom wax ne ilayhi yasaadul kalimu tayibu maanaam baat yi day yéeg wuti aras fa suñu borom. kon wax yowmal qiyaam boo demee wax jii ngay wax day ñëw nekk jëmm fi sa kanam wa wajadu maa amilu xaadiran. jëmb jooji nag mi ngi aju ci xol ba mu jóge kenn ci nit yàlla yi ku ñuy wax ibnu atala sikandari day wax ne kullu kalaamin baraza min al qalbi wa fihi kiswatu al qalbi alladi baraza minhu maanaam wax buy jóge ci nit xol ba mu jóge mbubb mu na xol ba mel mbubb mu mel noonu lañuy solal wax ji. léegi nag bu dee xolub leer boo xam ni mooy centralu courant bi nga xam ne léppi leeru yàlla day jaar ci xolub yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ruuxam gu sell ga jaar ci xolub sëriñ bi mu yore melaw xaal ba nga xam ne moom la sëñ bi amee ci jamono ji muy mbidde xaside gi xam nga wax jooju dana fees dell ak i leer xam nga boo gisee bimti la zuruuf mu tudde ko ay zuruuf dégg nga xam ne ay ndab la moom xaraf yi xaraf wu ci ne ndab la xustu munan tuudau daakal xarfa ndab yooyu nag leer ga ca ne ba léegi mi ngi ci boo ci bëggee jariñu nag mi ngi aju ci xol bi nga koy jànge rek moo ci am solo xol bi nga koy jànge rek moo ci am solo ak yéene ji nga koy jànge boo ko jàngee pas-pas bu sell ak yéene ju sell leer googu day dëkki sa xol day wàcc ci sa xol moo tax mu am ay jëmm yoo xam ne man xam naa jëmm ju baax joo xam ni nee na ma maanaam genn xasida la mas di jàng te am na juróom-ñetti fukki at ak nangam genn xasida la mas di jàng muy jaawartu billahi jaawartullaha bi kitaabihi jaawartu boo ko waxee kalaw sëñ njaay gi ñoom gi ngoo xam ne ay nuuru yeneen la ñuy jàng mën nañ ko woyofal fekk moom jaawartu te jaawartu jooju jaawartu boobu lu maanaam lu ne lu maanaam lu waaye di am ci geneen rek ma ngi koy am ci jaawartum boobee bi nga kon jëmmi pas-pas bi nga koy jàngee ak xol bi nga koy jàngee ak yéene ju sell ji nga koy jàngee lu ci am solo la buñ ko jàngee ba noppi nag rawatina ñu daje fii nag jàng ay junni salawaat yoo xam ni salaatu la yoo xam ni mooy ya bàyyi ko ci xolub Sëriñ Tuubaa boobee te salaatu ak ku ko mën a def ci àdduna bi yonent bi dafa wax ne benn salaatu rek boo ko defee suñu borom ci moom day julli ci yow fukki yoon boo jullee ci yonent bi benn yoon suñu borom day julli ci yow fukki yoon boo jullee ci moom fukki yoon suñu borom julli ci yow téeméeri yoon boo jullee ci moom téeméeri yoon suñu borom julli ci yow junni yoon yonent bi nee na suñu borom sàkk na malaaka moo xam ne saa yoo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam malaaka mi day jël julli gi dem fa yonent ba nettali ko ne ko diw doomi diw moo julli ci yow lii yonent bi moom it julli ci yow mi julli fukki yoon malaaka moom it julli ci yow fukki yoon xoolal anwaar yooyu ci genn salaatu te salaatu yooyu nag salaatu dañoo ëppante doole ni ma ko waxee salaatu Sëñ Tuubaa yi nga xam ne salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada lii namaa maa salaamin yartaqi lil arsi wa yamla'ul kursiya yaa dal farsi xam nga salaatu ko nga xam daa daj kapp kawnu bi boo xam nga moom boo ko waxee la nga cee amee yàlla rek ko xam yàlla képp moo ko xam loolu nag moo tax jataay yi am solo jataay yu mat a fonk yu mat a sellal sunu classe gi nag léeg-léeg ma ne ñëw ci jataay moom boo fi duggee rek da nga jariñu moom amul sikk waaye itam njariñ yi daa wuute ba tax na li am solo mooy boo ñëwee ci jataay yu mel nii bul yittewoo lenn lu may jàng xasida képp ndax moom lañ fi woote bul waxtaan bul déggante keneen bul def leneen képp moom lañ fi woote
ndax am na loo xam ne mënoo koo jàng ndax bis yi ak yitte yi mayu la ko waaye boo ñëwee ci jitaay yi di nga ko fi man bu ko defee nag nu di ko def te yàlla rek a tax di ci dakk nag ngërëmul sëriñ bi ak mbégam loolu mooy ñaareelu li ma bëggoon a wax te foofu lay jeexale mooy sëriñ Tuubaa moom nu ngoy ci moom nag te jàpp ci moom te doyloo ko te bañ ko yemaleeg dara ndax yàlla nu ko sédde boole noog moom ca ba dara xewagut kon Sëriñ Tuubaa moom xas nan ba ànd ak moom man nun danoo tànn ba noppi sunub cërit wóolu nan ko xam na ne moom liñ tànn mat na sëkk te doy na sëkk itam waaye ab murit day am fulla ci pas-pasam murit du dengi dengi du nattable du waxaale itam ci mbirum Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa jëmm la joo xam ni suñu boroom mën na ko baaxe muy xéewaluk àdduna sépp baabawul Cheikh Sidiye ca gànnaar danaa wax ne aseyxu ahmadu nicmatun awlaaha haadi alxalaaiqa kullaha mawlaaha danaa wax ne xéewaluk suñu boroom la gu yàlla baaxe jaam ñi mu nekk buntub yàlla ci kaw suuf doon taxawal diine doon sàmm njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéeyal yàlla ba wàcc di jëmm ju kawe ju jafe ju sell ju ñàkk ndenn itam sunu borom dajale ci moom ay mbir yoo xam ni mësiifut a gis jëmm jum dajeendoo ci moom mu jàngal nu itam diine ju set te leer te wér te sell bàyyi fi njub gu leer bàyyil nu fi itam ay jumtukaay yoo xam ni mënees na ci amee ngërëmul yàlla mu daan wax ne ngërëmul yàlla mooy yittey murit bi jenn yitte la war a am te mooy sàkku ngërëmul yàlla ci lépp idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani Sëriñ Tuubaa moom yi nag nga xam ne du ku bëgg ànd ak moom tawféex la daana wax ne ca ësal la tànn njabootam ak ñi nga xam ne ñoom la war a àndal nga xam ne nit mën na koo jege te fekk bokku ci lu yàgg-yàgg day dem nit mën na koo sori lool te fekk ci la bokk lu yàgg-yàgg day dikk ba tax na ab murit day am fulla ci sëriñ bi lenn ngelaw mu waru fee maanaam waroo bàyyi dara ji xajamal sa digg ak sëriñ bi murit sax dëgg lépp ci sëñ bi la koy tànnee man lépp lu muy jàpp ci sëñ bi la koy jàppe lu muy bàyyi it ci sëñ bi la koy bàyyee xam nga Sëñ Tuubaa lool noonu la defoon ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam xubbiya fillaahi wa buxdi fiihi lii awsala ma kuntu astafihi murit it foofu lay ne jàpp sëriñ bi te yàlla rek a tax nag lépp lu sëñ bi jàppit nga jàpp ko képp ku jàpp sëriñ bi nga jàpp ko lépp lu laal ci sëriñ bi nga jàpp ko ngir sëñ bi loolu de ku ko def danga am xéewalug adduna ak alaxira danga sant fii ci adduna te bu ñu demee alaxira fa ngay gën a sant ndax léeg-léeg dinay wax ne murit bi war nay toog xool diggam ak sëñ Tuubaa man sëñ moom nun noo ngi jariñoo ci moom xasida yii ngay jàng nii diir su néew mu jubbanti lu bari ci say melo ak ay jikko ak saw doxin defar lu bari ci sa xol bëgg nga gën a bëgg lu baax xam nga loolu yaa ngi jariñu ci moom waaye yow sëñ bi lan nga ko jariñ loolu fi ne laaj bu mat di laaj la lan ngay defal sëriñ Tuubaa bu wér nga am na lenn loo xam ne yaa ngi ko koy defal sama classe gi mën na la maa ngi jàng xasida maa ngi koy jàng waaye sa bopp nga koy jàngal fi ne ndax yow lay jariñ
dangaa fekk rek ku teg ndabam ñam wu xéewal a nekk ca nga ñëw di xewlu xam nga loolu yaa ngi xewlu waaye yaa ngi ko koy defal waaye ndax looloo tax mu teg ko waaye yaa ngi lijjanti sa bopp itam sa bopp nga gën a jariñ kon nag Sëñ Tuubaa nag boo ko bëggee liggéeyal jaar ci njubam gii moom benn la ci ndax moo ci jiitu na Sëñ Tuubaa yitteem moo doon defar doomu aadama ba tax na lépp loo xam ne day gën a feeñal njubug sëriñ bi yow nga jëmmal ko ci sa jëmm di ko tasaare itam fexe ba ñëpp maanaam nit ñi gën a bëgg Sëñ Tuubaa boo fexe ba kenn rek bëgg Sëñ Tuubaa wala mu xam sëriñ bi yow liggéeyal nga Sëñ Tuubaa liggéey bu rëy waaye lépp loo xam ne day ñaawal wala muy yàq boo doxee ci loolee ñu far ko ba dootu amati loolu ba tey liggéeyal nga Sëñ Tuubaa ndax sëñ bi daana wax ne na ngeen moytoo yàq sama der ne yàq sama der kat mooy jóge fi man ñu am lu ñuy xebat ci yow ndax nit ñi xamuñu sëriñ bi gisuñu ko waaye yow la ñuy gis di natt sëriñ bi ci yow melo woo am rek mën nañ caa jaar yàpp sëñ bi mbaa ñu jaar ca bëgg sëriñ bi kon murit loolu mooy liggéey bi gën a kawe ci fexe ba nekkal sëriñ bi jëmmal ko ndax yoon wi moom boo ci xasee nekk doo doxee ci sa sagos bopp loolu moom mooy li wér ci suufiyanke yépp ak nit yàlla yépp ci witeesu sëñ bi ngay dox loolu nag kon mooy sëñ bee nu yóbbaale moo nu yóbbu di nu yóbbaale la ca des rek mooy fexe ba yow di ko jëmmal nag ci anam nga gën a wér te gën a sell te gën a dëppook moom doonu seetu ci moom nit ki nga xam ne sëriñ bi moom moo doon ab koppi la woon ca yonante ba sallallahu alayhi wa sallam fi may daane la nag mooy Sëñ Tuubaa nag adduna defut ak moom nen adduna mooy lépp lu naqari yàlla ci kaw suuf ak lu yàlla gërëmut ak loo xam ni baneexu bakkan képp moo la ca nekkal loolu moom defut ak Sëñ Tuubaa neen moom danaa wax ni adduna dama doon dàq di ma dàq ba mujj nee na ñu ne ma taxawal nee na bi ma taxawee adduna ñëw wër ma ci wet yépp nee na ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi adduna moomu doog agsi fi man Sëñ Tuubaa lu ne mën nga ko amee ci moom loolu mooy adduna sos yi mu wax miir boobu ko wër mooy lu ne mën nga ko amee ci moom boo santee santam wii foo dem lu ne mën nañ la ko defal ci kaw suuf mën nañ laa jox lu ne boo dee jàng xasidaam yi noonu boo dee wax ci moom noonu lu ne mën nga ko am ci moom waaye yooyee ngay am bokkuñu ak sëriñ bi am sëñ bi daa gën am léppi adduna ak li ci biiram ba tax na murit nag day jéem a wut Sëñ Tuubaa da koy jéem a am jéem a neexook moom te Sëñ Tuubaa ko am fulla la maanaam mbiri adduna ak dara loo xam ne lu xajam la du ca tàbbi mukk waaye nag li wér mooy am na ñu muy jëfalanteel am na ñoo xam ni te loolu wax nañ ne ku mel ne Sëñ Seelu Mbàkke mi daana ko wax mooy danañ àgg ci ni ko Sëñ Njaay mi dana dégg mu koy nettali maanaam ku jub nettali bu gudd la waaye gàttal gi mooy ku jub rek muy jëflante ak yow kon fex ba am Sëñ Tuubaa mooy yitte am murit am gi nag mooy jéem koo xam di ko lëñ ba te ka wut ak gëstoo ko ci lépp rek te itam jéem a takkook njubam gi itam lépp loo xam ne wër na lii mooy bëggu Sëñ Tuubaa bu la ca kenn génne koy jàppit jàpp ko ngir yàlla ak jëmmi sëriñ bi rek waaw kon loolu mooy gàttalu si njaay waxtaan wi ñoo ngi ciy jégalu bu baax du doon lu nu waaj sax waaye sëñ Njaay ak Baye Cheikh ñoom noonu ci dugal rek noo ngi sant bu baax sëñ Xaadim ak taxawaay bi di sunu wëlëre nu xamee ko ci sëñ Saaliwu mii nga xam ne moom moo nu booleeg moom moo nu njëkk a nuyooleeg moom ni ma koy waxee lu bari boole noonu moom nu ba léegi nag nu gis ci moom bëgg Sëñ Tuubaa ak jëmmal ko ak it xasida yi Sëñ Tuubaa yi mu jeex ci takk di ko ku jafe wax dëgg yàlla yal na ko yàlla sàmm te dox diggam ak mboolem yi xajamal ab dox te boole nu ko